keman la serin babakar macha foto bi kokusen mam la ah gergi ti foto bi ken du serin babakar la ilaha illallah la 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 kuchi sop serin babakar kholal foto bay foto keman la sama mam ki may wa mustamay Allah gurgit vat bi ke ba sirna gurgit vat bi wa wa ke ba lokhay ci seigne babakar ki kay mustafet ci kul re bayu al amin mo mustamay mustamay ya allah allah gurki ji fat be ana ji beug serigne babakar wa wa allah la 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 wa wa ke ba ku ci sopp serigne babakar kero ba mu fato serigne cheikh neena abuna abubakar mustamay allah gurki ji fat be ana ji beug serigne cheikh tidiane baram fa ilayka ya ibn muhammad nadani wa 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 kuchi bag se baba kero ba mu fato luti sala baram dara ja johana zere ja la igor gi ji wato ne nai nai la la ya allah nai nai la la gi ji wato ne rusul won suñu baba do seri baba kër si neena suma rusul won suñu baba do sama wawe ci foto bu yu la ni la na la ay gor gi ci foto bi la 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 ser wa la la ay ne ne do wajani ci foto bi wa wa ke ma la oto serigne babakar moni won ndaysan buma rusul won sayyidil haji manikuma wo ci photo mu wuyu la photo mu wuyu la kon kay soko wowe ci photo dina la deg am de motax man neena suma rusul won suma mawdo sama wowe ci photo mu wuyu la liler na rang ba ak bo xante ba ngeen xamni serigne babakar amul moro borom rang ba neena musuma moy yalla ken musuko wax borom rang ba neena musuma fecci kolere ken musuko wax borom rang ba neena musuma waxlu amul borom rang ba neena musuma lepor buma fay borom rang bané musuma dogu mbok ki kay bo toge ci raw do la fanya yalla may lako motax gad mani demal ci raw du ba ginyan yalla li gen fanya yalla may lako dile na Allah gor gi ji wat bi man def moy sama serigne wala moy sama ba la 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 wa wa ke wala motax man so bo beugé ñu xam kan moy sayyiduna muhammad
dagay dem ci mbindum Seydil Haji Mani waye bu ngeen beugé xam kan moy Cheikhina Tidiane demal ci mbindum Serigne Babacar motax mani sopuna Cheikhina Tidiane Serigne Babacar ci fer go hetna ja ci bindo ya billahi gorgu di wato bi kedd Serigne Babacar motax man sor sama bay mo Serigne Babacar moko ñaanal deug ku ne xam na ni sama bay mbay dondo mbay yalna yalla yok leeram Serigne Babacar moko ñaanal moniko dondo mbay kay nga wayal ma waya di rogalat ba ci ñun mani waye di rogalat ba ci ñun yalna dem ba ci sepp yak seta tam ya motax maktar bay mbay dondo bi mu nekké ci fièvre bi ko yobbu dani ragaluma de ndax xamna ni Serigne Babacar dina ma won sayyiduna muhammad waye lima metti moy fièvre na ba meuna tula way sayyiduna muhammad fièvre na ba meunatu la way borom boné carré bi way xolal liko yalla fayé njabotam ñepp ngi way sayyiduna muhammad dudu baccat ñepp ngi way sayyiduna muhammad motax mani mo ñaanal sama bay ñaanam ga moy rogolat ci ñun yalla dug baccat soto ya sunu ba bergi ci wato bi wallo nay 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 do la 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 wa wa ke wallo motax yeen talibe Serigne Babacar jaamu len yalla rek ta selal waye bu len nexe bu len naqare da ngay ni dem aljanna Serigne Babacar si neena kuma gam man Babacar bo amé ñetti fan ci bammel di nga xam bëgg Serigne Babacar lan lay jëriñ waye bo man nono bo amé ñetti fan ci bammel ak ko mëna doon di nga bëggon mo doon ci Serigne man borom boné carré bi motax mani képp kuy talibé bul jale wa wa yo man xiyo bëgg ko jëfë té ya Billahi gorgi di wato bi lay lay la la wallo lay lay la la bi ci fete ke falla sodan te dunya ni pas yal gater na billah.